daw leen gaaw ngeen abonné wu ci Leerug Touba. daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Leerug Touba. bismillahi ma jóg man sant lillahi sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullahi bismillahi ma jóg man sant lillahi sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullahi ngir ñépp ko gàddul cant war di ko way booleeg siyaare kaña nal jaaratullahi budul ko nag sunu maam Mariama jaaratuna ko ñépp jaari jahim cey jaaratullahi budul ko nag rawdatu maam jaare fi Poroxaan kon wóor ya daaxare dum dem jannatullahi nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba liman baalaxaay am jaaratullahi nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba liman baalaxaay am jaaratullahi haddis ba nee ku dajeek taarix ba topp sëriñ tuuba du dem naari ngir am jaaratullahi haddis ba nee ku dajeek taarix ba topp sëriñ tuuba du dem naari ngir am jaaratullahi ñeneentu téeméeri at ak junni mooy lañu wax loola di fanweeri at ngir Bamba lillahi nee leen salaamun aleykum bu so jaaratuna yaa doon Mariama yow maam jaaratullahi yaa doon Mariama yow maam jaaratullahi Iisa ibnu Mariama ruuxullahi kun laamoon Jibriilu ñëw fa yakoonu jaaratullahi Cheikh Bamba ne xaadama lam yakuneek lamu am wala yakunu li mumkinin min allahi maa lay nuyooka ziyaaraaka yërëm lu fi yow xol yaa ngi ruu yaa ngi sun cër yaa ngi lillahi yaa jar siyaare diraam tey sukku tey joxe hadiya lillahi ngir maam jaaratullahi nangul nu sun yéene ak sun jëfi nangu gu wér te boole noog Bamba fil jannaati billahi bunu yàqu bunu yoqi bunu yàqit la Bamba defoon saadiq bu sax ci ndigal ngir jaaratullahi umu xadimi rasulillahi jaddatuna mam jaara bu soonu selmal jaaratullah umul xadimi rasulillahi jaddatuna mam jaara bu soonu selmal jaaratullahi dem leen siyaare ji sunu mam jaara xudwatina roy teew la fi Poroxaan tey jaaratullahi dem leen siyaare ji sunu mam jaara xudwatina roy teew la fi Poroxaan tey jaaratullahi ngir moonu wan ku nu doyloo doy Rasuulu ta doy rabbul waraa Seexu Bamba jaaratullahi doy loolu doy na Cheikh Bamba nu doy abadan te moo doonay xayru xalqillaahi billaahi doy loolu doy na Cheikh Bamba nu doy abadan te moo doonay xayru xalqillaahi billaahi jaajëf te jaajëf ndeyaa jëf ju tax ba nu am ku kenn amul moo di xutbul xalqi billaahi taajul karaamaati fii diiwaani moo ko yoroon tiijeen ak xaadirook naa jaaratullahi raayu nga neel wa ca diiwaan ak dogal ya fam sa dooma yor lépp yow maam jaaratullahi waa mulku ak malakoot ak peyi arsi ya sax Cheikh Bamba lañ daa safoo yaa jaaratullahi yaa doon sawtu rondoom Mariama yaa ko fi roy yaa seere kun fa yakoonu jaaratullahi seerel ne yaa bari ay ndam yaa mit jërëjëf
yaa boole baatin wa zaahir jaaratullahi yaa donnu Aminatun yaa donnu Asiyatun yaa donnu Fatimatun maam jaaratullahi yaa donnu Aminatun yaa donnu Asiyatun yaa donnu Fatimatun maam jaaratullahi yaa boole ay ndam ci biir ak biti yaa matoroy di xeeñ sa mbor faw jaajëf jaaratullahi yaa rafetub juddu yaa dis gor te yaa ami may barkel nga selli cosaan maam jaaratullahi yaa taaru yaa tabe am tiitër te deesu la xas doo tooñ te deesu la tooñ jàmbur nga billahi yaa dëddu duniyaa ji daawoo xëy di waaj abadan dowut alal yaa sawar bayrooti billahi sa xab yaa tax bëréew yi xeb-xebi sa fi deex sa ndaayu fees yaayi teraawoo yi minallahi danga lewet yaatu am ngor am teraanga ju mat xam yàlla xam yi la jaajëf jaaratullahi muñ kat nga doo mer far sawar telefok njaxlaf nga maanu nga yaa mat jaaratullahi daw leen gaaw ngeen abonné wu ci Leerug Touba daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Leerug Touba